salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ginnaaw bi ñu sante yàlla bu tedd bi julli ci sang-sangi Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ñu ngi fii de Wilane TV fii ci xalwaar ku ko wax sa xel dem ci Cheikh Umarul Fuutiyu ki nga xamante ni mooy amirul muminina nga xamante ni li mu dox ci l'islam yaatal diine bi yaatal tarixa Cheikh na Ahmad Tidiane ci Sénégal ak ci sous-région bi ba Makka kooku tey jii ci dëkkam lañ nekk fi nga xam ni fii la ganee àdduna ñu ñëwoon pour les besoins de la 17e édition de la ziara bi nga xamante ni moom lañ ko déjee ziara bi nga xam ni dafay commémorer ganeem àdduna Cheikh Umarul Fuutiyu nga xamante ni mi ngi gane woon àdduna àllarba bu mujj balaa ñuy woor ñu defoon ko démb ci njiital ak ci taxawaayu xalif général de la famille omarienne muy Thierno Mouhamadul Bachir Mountaga Daha Cheikh Umar yàlla na ko fi yàlla yàggal may ko wér waaye ñu ñëw fii ànd ak ki nga xamante ni mooy Cheikh Oumar Mouhamadul Bachir ñu xamee ko le bienfaiteur de la communauté omarienne le guide moral des daïra kënu ki nga xamante ni mooy le président du comité d'organisation des activités de la famille omarienne mu piloté waat encore de la meilleure des manières édition bi nga xamante ni moom la ñu dund muy xalwaar bi passé ñu ñëwoon fii ànd ak Wilane TV ci ndigalam pour visiter le chantier ci ndigalu suñu sëriñ suñu wasila Cheikh Oumar Mouhamadul Bachir ñu xamee ko le bienfaiteur de la communauté omarienne le guide moral des daïra kënu ki nga xamante ni moom mooy le président du comité d'organisation des activités de la famille omarienne lépp lu ñu organiser les grands événements muy Thiar muy ziar Louga muy ziar Wokam muy Kër Socé ba fii ñu tey ñu ñëw ci xalwaar fi nga xam ne fii la Cheikh Oumar gane àdduna mu coordonné liggéey bi depuis une semaine mi ngi fi mu wër dëkk bi xool fi nga xamante ni fépp fi lay gani di dal fi la ñuy defee liggéey bi ñu gis xar kanam xalwaar jël nañu lépp gis nañu xalwaar démb ak xalwaar tey bi Thierno Bachir ñëwee ci xilaafa bi yàlla na ko yàlla yàggal ci bopp xilaafa gi dafa ñëw gis xalwaar xaw a gent xalwaar xaw a wéet parce que li waroon nekk ci xalwaar mooy condition minimale yi nga xamante ni nit ci mën na cee dund bu amee ak gan mun koo teral ndox courant yooyu yëpp gisoon nañ amul woon ci dëkk fu ñu mën a dalale gan mu ne lii yëpp dañ ko war a corriger mu taxaw ànd kook njaboot gi ñu mën cee cité ki nga xamante ni mooy Mamadou Oumar Sall di njabootam nekk ba ci Tambacounda ñu ànd defaraat xalwaar commencé nag ci rénover yi fi nekkoon fi nga xamante ni néeg bi Cheikh Oumar ganee àdduna fa lañ tàmbalee bi ñu paree ñu dem fi nga xamante ni Cheikh Oumar fa la baytal xalwa fi mu doon duggee xalwa ba dugg si tey ji hangar bi nga xamante ni fii lañ taxaw nga xam ni fii la ñuy defee cérémonie yëpp mu ànd ak logement yu am solo ci gannaaw ay cité yu am solo lañ fa def gan yi buñ ñëwee fu la ñuy mën a dal tey jii ku ñëw xalwaar da ngay defee ne yaa ngi dëkk bu mag yaa ngi Dakar wala yaa ngi Ndar wala yaa ngi sax biir Louga kon nag loolu dañ koy sante yàlla sante ko xalifa bi nga xamante ni mooy Thierno Mouhamadul Bachir am na yeneen yu fi dugg mooy xalwaar boo doon dugg da nga doon am jafe-jafe ndax xalwaar dafa enclavé woon dafa xawoon a ruqe tey ji désenclavé nañ xalwaar pont Njum taxaw na pont Gaayo taxaw na boobu dugg see ci biir xalwaar tali yi wër nañ dëkk bi yëpp loolu dañ koy sante yàlla mais nag di sant Cheikh Oumar Mouhamadul Bachir ndax moo mobiliser nit ñi taalibe yi nga xamante ni ñoo bëgg kër Cheikh Oumar mu ne leen ñëw leen ñu ànd taxaw ci wetu Thierno Mouhamadul Bachir ngeen xam lu muy dox suba ngoon guddeeg bëccëg lu mu leen yéene ak li mu leen bëggal waaye ñu ànd liggéey ngir am barke Cheikh Oumar tey jii konuy jóge nañ un peu partout à l'intérieur du pays ak ci sous-région bi ba ci Europe su ngeen gisee tente bi ngeen gis ñu sol vert yi ñëpp ay daayira konu Cheikh Oumar lañ xale yi ñëw nañ mag ñi ñëw nañ góor ñi ñëw nañ jigéen ñi ñëw nañ loolu yëpp defu ko lenn lu dul wane taalibeem ak pas-pasam ak takk ndiggam pour liggéeyal ki nga xamante ni mooy sëriñam muy Thierno Mouhamadul Bachir te mi ngi woo jeunesse bi ñëpp ñu ñëw ànd ak moom mais nag ñi ngi adressé suñu remerciement déférent à waa konu xalwaar ñi nga xamante ni wax dëgg yàlla ñoo ñu recevoir ñu mën a cité ci ñoom moom Thierno Oumar Tall ñoom Abdourahmane Wele waaye tamit waa konu Njum di jiital gàmmu ndaw ñoom Bintali ñoom Ablaye Pam ba ci ñoom Oumar Sy ñoom ñëpp taxaw ànd ak ñun ci liggéey bi Thierno mu ngi leen di sant di leen gërëm kon nag Wilane TV mbégte lañu am di ñaan yàlla édition bii di ñëw muy 18e édition 2027 mu dàq 2026 wala su naree ñaaw na mel na 2026 ndax gis nañ mbooloo mi nuñ ñëwee fële la ñu mën a jóge tey ji yow yaa ngi fi soog a ñëw waaye gis nañ fi ku foo sànni mbàtt mu tàkk nit ñi xiifuñu maruñu raflewuñu maanaam macha allah kenn yëgul tàngoor yi kenn yëgul coono yi tey ji ku xool xalwaar gis ni xar kanam bi changé na boo laajee waa dëkk bi dañ naan xalwaar démb ak xalwaar tey changé nañ population bi wax ji benn la mooy suñu xol sedd na ñi ngi ñaanal Thierno Bachir ndax dañ doon am gan teral ko jox ko mu lekk jox ko mu naan waaye buñ paree duñ am fuñ ko fanaanaan waaye tey jii xalwaar foo bëgg a tëral nit
boo fi amoon tey ji junni nit mën nga am foo leen fanaan kon nag loolu sant yàlla bu baax a baax ñu ñaan suñu sëriñ suñu wasila yàlla na fi yàgg te wér muy Cheikh Omar Mahamadul Bachir ki nga xamante ni moo tax ñu am possibilité tànk ci géej gu am solo gi nga xamante ni mooy Thierno Bachir ndax ku tudd Thierno Bachir mooy Cheikh Omar ndax Cheikh Omarul Fuutiyu waxoon na ko moom doomam di sëtam di Thierno Mountaga Taal ñëwit yokk ko lan la waxoon man danaa ñëw laal ci xalwaar tuuti lu toll na toq waaye ki war a liggéey xalwaar mi ngi ñëw ci man lay jóge tey ku gis xalwaar xam ni Thierno Bachir boobu mooy Cheikh Omar moom moo ñëwaat moo taxaw liggéey ci xalwaar ndax Cheikh Omar kenn xamul fu ñu ko denc amul xabru amul fu mu tëdd Cheikh Omar day wër rek tey ji Thierno Bachir mooy Cheikh Omar ñu ngi koy ñaanal gudd fan di ko ñaanal wér waaye nag di sant encore une fois suñu sëriñ suñu wasila Cheikh Omar Mahamadul Bachir te lii teraanga bu am solo bi ñu defal ñu xam ni lii chance bu am solo la haza asalaamaaleykum wa rahmatullah